matul bul forcer action songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxal seen wàccuwaay bu wér-wér ñaan Sénégal na fi jàmm yàgg ñaan way dawlu suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëkk seen bopp rawatina ñu caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom ma leen liberté ndax liberté dara dàq ko di ñaan daal Sénégal na fi yàlla di saxal jàmm bu baax a baax a baax di bëggee nag suñu xalaat TV bu baax a baax a baax ak Lamb TV di leen ziar bu baax di wax Lamb TV mi ngi ñëw nag ànd ak suñu xalaat TV te ñu ñëw Ngor certifié xale ndaanaan champion mu jëm si journée Ibra Diouf am xale bi mu am nag soo xoolee bi mu génnee bool la dugaat di nga dem ak bool dina leer xeeru ziar naa maa la delloo ziar iri ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass yéen di nuyu àdduna yëpp di nuyu képp ku ñuy béggee rek ak foo monti nekk di nuyu suma gars yi depuis Espagne yee ñoom Bacca Juma xam nga Xaadim Ndiaye Mam Sall gars yëpp ay makaay suma boo yëpp maa ngi nuyu bu baax ñoom usu maa ngi di siyaar ñoom càndum di leen ñaanal jàmm bu baax a baax yee di ñaanal tamit sama gars yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk fii mafia bi xam nga sama staff bi criminel yi ma leen di ñaanal bu baax jàmm waaw les premiers cadavres yi nga xam te ne bu dee amee ñoo jege dee maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax yee di la nuyu bu baax yow tamit Idi waaw di nuyu waa Ngor gépp di félicité Birigal waaw di ñaanal Siteu bu Ngor Fagala ak fils de Ibou incha allah. lamb tourné la Ngor de. waaw lamb yàgg naa tourné waaw lamb yàgg naa tourné sax waaw parce que barki démb dama naan bu weesoo parcelle kenn gënuñu révélation si lamb ji. waaw da ngay xool Ngor ñaata jeunes ñoo fi nekk ay révélation yoo xam te ne ñoom ñëpp ñuy confirmé. dafa am lu ma seetlu. xaw ma nag gars yi seetlu nañu comme déet nag. tous di bois Ngor fi ñu toll nii li am moon Pikine am Lamsar am na Ngor fi ñu toll nii ñetti mbaru grand combat wala ñeenti mbaru grand combat. waa gis nga moo tax ma ne la bu weesoo parcelle kenn gënuñu révélation parcelle rek moo am loolu bu weesoo parcelle amul beneen dëkk bu am loolu ñu ne suñu borom suturaal nañu léegi booy yi xama ñu ngi def ay performance bu baax a baax di waat autorité yi rek nañ leen jàppale parce que làmb dafa metti surtout làmbu Ngor jàpp naa ne làmbu Ngor moom gën a metti si làmb yëpp. waaw ak fils de Ibou mi war a bëre mercredi xam nga ay billets yi day seer te fii Ngor dañuy maye billet dañuy maye kaar yi lépp la ñuy maye fii benn mbër du jaay billet même bu dee téeméer sax gars yi duñ ko jaay. waaw parce que ñun loolu la gars yi xam fii supporter loolu la ñu xam maye billet soo boo jëndoon 100 bologi billet yi da ngay maye lépp waaw kon autorité yi nañ gën a jàppale mbëri te xam ne mbëri Ngor yi amuñu dara si li ñuy bëre. kon mbër yi ma gis fii nii lamb le Ngor amul. man de 20 combats laa def mosuma récupérer reliquat CNG. 20 combats. mosuma récupérer reliquat CNG. lépp si biir nga ko def. barki alxuraan dama ko ciy dugal a pare ak li ma war a indi dolli ci te xam naa ne loolu la sama yeneen morom yi di dund. ak père yi si yokk. waaw yaa ma gën a xam. billaahi ma koy nuyuwaale bu baax au passage sama papa docteur Niang mu ngi Fuuta si famille bi maa ngi koy siyaare bu baax papa waaw di la ñaanal jàmm bu baax a baax di bëggee waa suma yëpp suma sponsor bi maa ngi di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. léegi rek du yàgg waaw suma assistance sa kër la sama kër la parce que yow max yow benn jëmm lañ moo demee. ngeen jëm le 29 jëm le 12 sa soo xoolee Feugeula bu Ngor Alioune Sèye Junior la jël sa Alioune Sèye Junior duggoon na fi daan Siteu bu Ngor tey mu duggaat fi. waaw keroog damay wax booy ne leen Alioune Sèye daa nax Siteu rek mais Siteu ka mën fuuf keroog maa ngi koy wax signature bi fële. da koo nax mais wallaay Siteu man te rëcc boobu noonu du rëccaat neen daa xam suñu sarax moom xamul sax nu ñuy saraxee xamul ban loxo la ñuy joxee sarax déedéet na bàyyi loolu nag génn si loolu. Alioune Sèye génnal si loolu da ngay daanu ba jaaxaan munoo ci dara booy bee lépp doole fuuf te doo xam nu mu demee rek si bii passé te may nañ la loolu parce que am nga ko mais bii nii nga xam ne sawaay mooy loolu de aka ñoo soxlaa. xalaat nga ne combat bii nii mu jeexee si xeex. ma ne bu xeexee day gën a gaaw si moom daanu bi day gën a gaaw de bu xeexee bu bëggee daanu bi xaw a yéex tuuti na bañ a xeex. ndax kenn dégg Feugeula ne ko bu coolee ba dama la xam mbéj. ngandam mbaj la ka dóor fausseté ka ngandam mbaj kañ fausseté ka barke sëñ Touba yàgg na. tey Alioune Sèye ma ngeen am. non Alioune Sèye du Thiès Alioune Sèye a wana Thiès. non Alioune Sèye a wana Thiès. su ngeen jugee le 29 jëm le 12 janvier seen diggante ak Tapha Mbeur mu dégg ngeen ne Tapha Mbeur yow yabooy nga 200 ngay jar. 200 sax daa seer
mbërëg moo la jar 200 moom yow yëpp tas la waaw ab tas la moom ab tas moom du mbërëg de waaw boobu dafa fàttee wax loolu moom dafa mbër yow doo woowee mbërëg de tas nga te bu la boobu jàppee nga xam ne tas nga. dégg naa boobu ne ko daf na boobu damaa teg cin boobu ne ko sama cin a gën a riis sa cin yow say cin yow waaw moom cinam yow si ne teg na cin moom mais cin li moom bu ndox mi baxee rek yabay bi tas parce que nduggali moo baaxul ndugga mi booy moo gën a soxlaa nag moom soxlaa na de nangul nañ ko loolu mais ñoo gën a soxlaa xoolal li ñuy topp xool li topp si ginnaaw booy bi làmb loolu da siy joué làmb yëfu jàmbaar la ñi lay topp buñ baree boo defee erreur rek boo ñëwee da nga rattrapé da ngay soxla te booy bi dafa soxla duñ ko may kenn te incha allahu rabbi duñ juumaat man moom wax dëgg neex yàlla su ma combat gars yi ñëw nii yaxin laa si am parce que xam naa ne gars yi liggéey nañ lu leen war a may ndam liiru ñëw na ibbi birigal ñëw démb te gars yi dañuy ñëwaat dañuy njëm mercredi ginnaaw suba fii sa ibu dañuy ñëw gars yi dañuy ñëw barki alxuraan parce que gars yi dañ koy liggéey làmb du naxante gars yi nañ bàyyi loolu du naxante de da ngay liggéey nit na mën nga koo gis xeeb ko mais balaa nga koo yeb da nga koo ñam maa ngi dégg gars yi ñuy wax si line bi naan ay Tapha Mbeur nii moo ëpp doole booy bi na ko yeb nii rek bañ jàppante barki alxuraan buñ ja déggoo li ma la wax buñ jàppantee mu xam ne booy bi du ñi mu doon dóor si put waaw loolu nangul nañ ko loolu mais am na xale yoo xam te ne dañ leen sol yàpp mag booy bi ci ñoom la bokk déggoo li ma la wax xale yoo xam te ne dañ leen sol yàpp mag waaye naka la ko daane seen combat ba jaxasoo amoon na ci coow de waaw dama ne la jaxasoo amoon na ci coow kon dal jàmm rek ñu mën lépp fii la ñu fekk waaw moom ay paare ko daan benn booyee ko daan Tapha Mbeur Tapha Mbeur de bi muy ñëwee Alioune Seye am ndam sax Mambala tëral comme dab Mambala top 5 ñun nii ba muy bëree boobu ñu ngi école moom mu ngoon école moom Tapha Mbeur waaw loolu du tey na def nànk rek ñu naan moom xamante nañ depuis mooy loolu Tapha Mbeur billaay am nga combat de combat bi dañ ko bëgg combat bi de lu leer laa la wax képp ku si bëre mbëru ngor jamono bi parel ndax buñ génnee duñ la moy buñ roccee billaay duñ la moy bàcc amul xalaat sax xel ñaar di xool naan fii laa koy dóor wala fee fu mu dal baax na lu leer laa la wax gars yi dañ soxlaa xam nga ma ne dañ soxlaa ngor dafa toll fu muy déclencher si làmb tey am nañ ay révélation boo yaa ngi bëre xam nga dëkk bi gëm nañ leen nit ñaa ngi leen di topp léegi nag la moo ci des fël tur bi ñëw na léegi fël moo des àgg ci gars yi waaw moo tax ñu bëgg fël ren lay commencé de combat ren nii 0 faute lañ bëgg te loolu dañ ko réunion bu yàgg liggéey ko daa mel ni dama gis ay boy bool yu judduwaat waaye yow gars yi ñu gën a tàng loolu ngay gis sax boy bool xam nga fa ne ñëwoon na am lu mu wax dellu daa ñëw wax li muy wax rek dellu moom kenn du ko wax moom xam na lépp ñun xam nañ lépp incha allah yaa nañ yàlla defal sutura rek yee musal ñu si saytaane bu baax a baax di wax ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun mbëri ngori ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay fii ku ne yaa sa trésor morom si ñun yee ndax su ma amee combat si daa may doole Siteu bu amee combat Feugeula laa koy may doole Feugeula amee combat Birig moo koy may doole keneen ak keneen noonu. dafa am lu ma gis si ngor xeeboo leen mbër mu ndaw non mbër mu ndaw amu fi parce que fii ku ne sa bés mooy sa grand combat ku ne sa bés mooy sa grand combat waaw non loolu mooy yoon parce que xam nga la moo tax fii boo amee bés ñooy sonn si bés bi da ngay am bés nga booy nga ñii bëreegul sax comme ay Ada Fass bu ngor ay Diop 2 bu ngor ay Abou Ndiassé boo yu ndaw yooyu nga xam te ne bëreeguñu wallahi soo amee combat sa kër la ñuy ñëw di finance chaque jour bu wut xaalis jotee ñooy wut lekket dem di keti ñoo la gën a bëgg bés bi noonu la mel ci ñëpp fii maanaam da ngay am combat booy ñi amul combat ñoo lay gën a bëgg sa combat kon ñoom bu ñu amee combat da nga leen di bëggale seen combat loolu moo waral loolu man damay des fois damay am ñeewante sax si bu ma yóbboo mbër ñeen gars yi damay dem ba si biir damay am ñeewante parce que damay bëgg a nekk seen place su doon mayee ndam barke alxuraan gars yi dañuy yegg rek ñu yëkki seen loxo non parce que xam nga birigal bokk na si mbër yi nga xamante ne maanaam moo gën a joxe cër si àdduna birigal moom xeebalul kenn daraam billaay wallaay tallaay bu ma ko woon léegi nii nekk dama soxla nangam kaañ dem nangam da koy def
birigal moom mooy dagg yitteem ngir ñëpp di sonal ñëpp comprendre nga mbër bu melee noonu maanaam boo amee bés tamit da nga koy fay bor bi moom dafa joxe cër comme ni ko boo yeneen yëpp joxe waaw te ku dul joxe cër doo am cër barki alxuraan fii bés yëpp la gars yi fonk ku am bés gars yi dañuy ñëw taxaw la xoolal boo xefee sax li nga war a sangoo ñoo la koy sanga billaay wallaay kon loolu noonu xam nga taw feex la ko waa yal nañu yàlla musal ci cat musal ñu seytaane ñu gën a booloo xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay fii kenn su ñun mënul xañ sa morom ku xamoon luy xañe doo ñàkk ndax koy dajal kon nga def ko moom mu ñàkk comprendre nga ñun ñoo mën a mayante nag mais mënuñoo xañante xam nga lu ñu mën a mayante ndax li ma mën a wax Idi si làmb Idi nekk mbër Idi man ma ko wax si làmb keneen ku dul mbër mënu koo wax Idi keneen ku dul mbër mënu ma koo wax yee kon nañ xam ne ñun ñi nga xam te ne ñoo bokk ndey ak baay nag du question nga bokk ngeen bokk fi ngeen juddoo de ndey ak baay bokkin la mooy maanaam ngeen am lu leen boole loo xamante ne mënu leen a xaajale ñun lu ñu boole mënuñoo xaajale ngor moo ñu boole te ngor mënuñoo xaajale voilà tey buñ rombante woon fii nuyuntew ñu nit ñi dañuy gis ne diw ak diw nuyunte ñu te dañ daan nuyunte kon li ñu boole mënuñoo xaajale noonu la demee kon nañ fonkante gën a fonkante gën a jàppante parce que aduna moom gis nga fii loo fa gis muy neex daa xëyoon naqari wala bés dina xëy mu naqari mais day neexaat parce que yàlla moo si alxuraan ne inna ma'al usri yusra comprendre nga waxaat beneen aaya ne sa yaj'alullaahu ba'da usrin yusra day neex day metti mais nag gëm-gëm mooy lépp gëm-gëm mooy lépp wërsëg sunu borom fii la ko tracé idi ku la bëgg a xañ li nga war a am suba du ko fekke ndax alxuraan moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquha li ma war a am yàlla sunu borom moo koy jël mën na koo jaaral sa loxo nag mais boo yow boo yaakaare ne bu moo ñëwul si yow du ma ko jot yow da nga fiy jógee ma jot ko comprendre nga noonu la demee mais ne yal nañu yàlla defal jàmm bu baax doolu ñu sutura yaay ñu ngi jëm si ay bés yu am solo nag